suñu ci jógee nag ñu deeg a dem nag ci Serigne Bayawa Ka mufti moom xam naa bu nu amee ci moom fukki minute ak juróom dem ci ñaar fukk rek incha allahu muy Serigne Abdou Hamid Sarr laay wax ma ne bu ñu amee ci moom fukk ak juróom jàpp ñaar fukk incha allah dina nu mën a taxu nag ci Serigne Bayawa moom nee na moom du ci yàgg juróomi minute waaye xam naa ne nit ñi duñu nangu mu wax juróomi minute képp parce que bu commencé dana laal loo xam ne foog dinañu ko jox fukk incha allah bi su ko defee ñu doog a dem ci kàddu gu mujj xam naa bu boobaa dina tolloog 2h moins 10 su ko defee ñu doog a dem ci kàddu cant gi ak gërëm gi doog a ñaan tasaaroo incha allah Cheikh Abdoul Hamid Sarr mbokk yi maa ngi ñaan nag yéen ñëpp ngeen teewlu ko ngeen déglu ko sunu gan la nag tey ñun la ñëwal te incha allahu ñun ñëpp ñu ngi ci gannaawam Cheikh Abdoul Hamid bismillah. asalaamaaleykum. di leen ziara te li ngeen fi wax doy na ba noppi da ngeen bëgg lu baax rek waaye li ngeen fi wax ngeen mënul wax lu ko ëpp nii ngeen def nag dara gënu ko kër diine yi ñuy soow yëpp seeni borom ñoo ko duufal yéen it duufal leen seen maam ndax seen mag suñ Baay Omar Ba bi nee na kenn gënu kii tëdd fii maam Ablaye Niass taalibeem te Cerno Yaxya li moomu ko wax waaw Cerno Yaxya li Baay Ñas moo wax benn shérif xéwal boo gis mbir na bàyyi course Cerno Yaxya li moo ko fi kon xam na li muy wax Baay mayoon na ko doomam bu ñuy wax soxna Xadi Ñas moom Mamoun Ñas ñoo bokk ndey ak baay kon xam nga xam na foofu waxu ko pour yàq fa la dem wax xalawaat yëpp war na ma mbind Baay Ñas yoo xam ne maa ngi ko yor kër ga bàyyi di ko ñaan loon ne ko yaay sama Mouhamed Demraay na meloon ci Seydi Ahmed Tidiane yi bés bi mu ko njëkk a gis la ne ko axastuka aqamtuka maqaama wasitatil muazzam Seydi Mouhamed Demraay lil xadmi Tidiane mu ne maam Ablaye dafa gëmoon maam Seer Mati ba nga xam ne at mu ne dafa gëm ne dafa war a jóge Saalum ñëw ziar ci Gàmbi maam Seer Mati ci wàllu yu gën a nëbbu la bokk am nañu foogoon ne sa nguur lay doxal ci seen ñàkk xam ñu wax ne maam Seer Mati baayam moo doon jihaad waaye moom jihaadul ñu ne ndax la ñu ne dafa rey ay kaam fekk dafa mën a jàng xam na ni mokkal alxuraan du tee nekk yéefa bu njëkk da nga gis kaang bu ñëw toog ci kaw kaamil nga wax ko mu ne la alxuraan moo toog ci kaw alxuraan te alxuraan ku ko def noonu génn nga ci islam boo ko yëkkatee bécc ko mu daanu génn nga ci lislaam boo ko tëflee bécc soo ko daanee ci sobe nag mu gën a garaaw kon nag mokkal alxuraan kese bu borom jàngul Laxdari doyul suñ maam bi maam Seer Mati xam ne am nañu mokkaloon alxuraan bi mu sonalee tubaab bi xam nga moom am na tubaab yi mu dóor moom maam Seer Mati am na tubaab yi mu gañe tubaab yi bi nga xamee ne xamuñ fu ñu ko jaaral foo barabu yooyu sëriñu caaxaan yooyu neen jaari pour ñu wax ko fu ñuy jaar maam Seer Mati moo ko tax a ñëw fii defoon ko bàyyi bi maam ma mu xam ne nag ñii buñ ne jullit nee ni du dëgg ndax alxuraan nee na jullit du ànd ak yéefar di xeex mbokk jullitam ñooñu la maam Seer Mati daan seppi bu jullee wëri suba ne mag ñi takk leen fas yi dem rey leen taal seen jàkk yi ndax masjidu diraar la mas jàkk ji su doon dëgg doo ànd ak sa mbokk jullit nga yore jàkk mokkal alxuraan dem ànd ak tubaab bi di xeex tafsir ma wala di xeex doomam moo xam ne ñi yéefar loolu nag ñi ko xamuloon ñoo doon wax waxu musiba naan moom du jihaadul day ut nguur maam Ablaye Niass ne xaw ma kuy werante wilaya maam Seer Mati waaye Ablaye bii bokku ci ñu ne mu ne ndax ñaari yow dama jóge Saalum ñëw di ko ziar si fii dëkk bu ma jaar ñu firi loo ma gént xam nga ku mënoon firi gént la ba yàgg mu yedd bopp mu ne man maa ñàkk fayda li ma xam ci chéré yëpp aw ma lu may def lu firi gént danaa bàyyi firi gént nee muy dox ba agsi nuyu maam Seer Mati mu ne ko Ablaye kaay firil ma sama gént gi balaa ngaa bàyyi firi gént kan moo ko wax mu ne benn boobu taxan ma xam ne wali biir la ne ziar bi ba ko mujj ziar si fii la ma wax ne ma fee ngay gis dana am wali bu mag bu fi tëdd te boppam lay wax nekkee moo tax bañ ko fa jencee la xam ne ñaari war na ne moom wali biir la bu ko nit ñi xamee buñ ko xamul te Ablaye amoon na may ci tariqa bi ba xam martabatu salaatul faati zahirati wal batinati wa batinil batina fekk moom kilifa gu fa ñëw nit ñi di ko sikk mun leen réeruma de
man li ma defagum ci kéemaan ci salaat faati ci martabatu zahiri laa yam kooku bu nangoo maam Seer Mati di sëriñam te maam Ablaye moom ak maam Seer Mati maam Ablaye 1848 waaye teewul nangu na ne maam Seer Mati mooy sëriñam ba mu gëm ne at mu nekk fokk mu jógee Saalum ñëw ziar si ko ba mu won ko kéemaan yooyu ba moom nee na sikkatul ci wilaaya maam Seer Mati kon nag ku yeewu doo sikk de bu dee nit ndax wax na moom bi mu demee Faas la mu fa jëlee ba xam na martaba salaatul faatihi réeriwul lan mooy wëli yu beneen bi ci des Cheikh Hadj Malick daf daan wax ne képp ku bokk ci tarixa cheikh bi ci Sénégal gi daje ku sant ba te joxula ko hadiya yàq nga ndax tafsir ba baa tax ñu ne ndax lan mu ne diine deret moo koy roose waaw bokkul ak tool yi de tool yi sardin yi la ndox di roose waaye diine moom deret jihaad moo koy roose te bi fi Cheikh Omar jógee moom moo ko fi mag ñëpp nag wuy ji ko booba kañaan xewagul yi xew léegi booba xewul Jolof yëpp yi ma toogal ay maam ñëwoon leen maam Malick Sarr muy premier taalibe Cheikh Sidi Hadj Malick te moom mag Cheikh Sidi Hadj Malick te nawet mag baayam ñi ngi woon di jiyaat tafsir ma ba ji maam Malick Sarr moo dalal sëñ Babacar alxuraan ak Sidi Ahmed ba jiyaat ja tàngee la ko yaayam bind leetar Cheikh Hadj Malick ne ko saa yaay bu la bindee leetar nag fokk nga dem wuy ji moo tax fii ci jiyaat ji ñëpp a ngi fi woon ngoor googu ngeen tudd bu ngeen fa demee fekk fa turandoo tafsir ma ba te moo ne jàngee na fa de waaye teewul ñu naaw ko ba tuddee ko doom mosul yaafus ba mu juddoo rek ngeen xam ne kii wëli da ndax yitte juré ji Cheikh Omar moo wax ne jamono bu ne juróom-ñaari kur yu wëli yi mooy am ñaar laa ci tasee la gum kenn ki mooy tafsir ma ba Cheikh Omar ko wax de bokkul ak man muy wax nga xam ne man xaw ma li may wax waaye Cheikh Omar bi nga xam ne boobu moo téye jamono ji ba ñëpp xam ne moo ko téye ma gis lettre bi ko Zawiya Fass bind ca Fass ne ko yow yaa ñu yaay suñu sëriñ ndax yaa defar diine ji yaa taxaw di jihaad waroon neen jóge Fass ñëw jàppale si la fii ci Mali mënuñu ñëw ñu ngi toog fii ci Zawiya bi di ñaan Seydi Mahmoud Kan Suusi ma ngi ca Marrakech ni Cheikh Hadj Malick toll fii la toll foofu te ñoom ñaar ñoo bokk leen may Cheikh Abdel Ghali moom may Seydi Mahmoud Kan Suusi moom may Cheikh Omar mu ne ko ñoo bokk sëriñ de waaye xam naa yor yi fii Cheikh Omar moo mën a xam li muy wax xam li muy def moo samp tafsir ma ba bis bi ko may wird la ko defal ijaaza loolu boo doon seet ni ñu ko defal matuñu fukki nit ci àddina bi yëpp kon am na lu mu gisoon ci moom te yaakaaram tasul wax ngeen ko fii léegi am na bërëb joo xam ne ku fa julliwaat ñu buubu loolu kon nag ku julleeti na nga ko gërëm ñaanal ko loolu alxuraan wax dee leen ñaanal ñi leen jiitu ci ngëm bañ a def lii xew yu bees yi la yonent bi doon bañ ñi contre mag ñi fi nekkoon yonent bi ne màndarga bis pénc la yow nga fekk mag ñi jur la ci lislaam nga ne dara néew fi woon dañ doon bokkaale maa yow juddoo ci kufru ko yow benn waaye mas na ko wax te kilifa la de mu ne nit ñi tekki sëy yi wiru ba ne ko mbaa ko nekkuloo doomu jaalo yow mu ne nga ñëw rek ne ilimaan jox naa leen lépp loolu wiru ban téere la ko jàng waaw lu ciy wax nag pour ñu ne kii ku gaaw la ku teegal la ma ne ko te wóor na ma yow ñu ngi la tuddee kilifa gu mag bi ñuy takk saay bu fa kilifa nga nekkee wóor na ma ne moom lañ joxoon lépp la tax ngay wax ju bon ji nag sariya terewul ñu ñëw ne imaam jox nañ la lépp yaay ñaan yaay maye yaay xut mu ne loolu boo ko defee xëy sëy du wér man moom fu mu doon jànge sëy du wéree ci jàkk xam ngeen loolu sëy du wér ci jàkk ma ngay wéree ca kër ga jàkka ji day ñëw pour formaliser ko rek keroog ba nga demee waxtaan bañ d'accord la sëy bi fasu waaw léegi nag nan lay ñàkk wéree ndax da nga jox imaam lépp musiba dikk ni yooyu la xale yi war a ba di wit di mag ñee leen dàq jàng junne yoon arabisants yi dañuy def erreur bu mag léeg-léeg nga gis def muzaahara conférence waxtaan ñu ne mag ñi ñooñu gënoon ragal yàlla waaye ñu leen ëpp xam-xam ma ne astaghfirullah man maa ngi ko xamee ci Cheikh Hadj Malick da léegi téere yi mu tudd sukkandiku ci xilaas bi benn sëriñ amu ko am na ci boo xam ne ñett doo nga ko amoon ci àddina bi benn sëtam di ko wër ba ci làbbe la mujj fekk téere boobu nga ne yaa ko raw te yow téere yi mu amuloo ko noo ko rawee kon nag leen bàyyi wax ju bon jooju mag ñee ñu raw ci xam-xam ñooñu gën a jub ñooñu gën a ñeme coono ñooñu gën lépp am ala tafjil boo gis rek la Cheikh Hadj Malick waxoon ci min kulli wasfin hamidi loolu na ñu mag ñi mënee du xam-xam rek ñooñu ëpp lépp fi tëg yi noonu yëpp ñooñu ko
foog nga fii mu tëdd nii bu amuloon fii dana fi ñëw ñun koo ci doxloo ñaari kilomètre mu daal di yaafus tëdd lu dem mag ñi nag ñoom dañu xamoon yàlla gëm ko bëgg ko xam buñ koy wuti nag moo tax ñoom ñëpp dañu wut sëriñ nangu moo tax moo ne boobu kañaan xewagul ñëpp nangu Jolof ñëw Kajoor ñëw Saalum kenn waxu ko fu waay nekk te gëm yàlla rek ñëw ndax xam nga li muy taxawal du pour boppam l'islam la koy taxawal looloo taxoon nag ñoom ñëpp boo fa demee da nga fa fekk sant wu ne ndax xam ne ni l'islam benn la te fokk mu am ku jiitu te Cheikh Omar mi am basiira nga xam day gis nit may ko wird ijaazaal ko ijaazaal doomam bi ju doogul ijaazaal sëtam bi ju doogul sëtaat ba mun a xawma ca dara dégg nga wax kooku am na basiira te sëtaat ba bu ñëwee du nekk tijaan nekk loolu taxoon mu nëbb ko mun a xawma ca dara fekk xam na waaye day bañ a wax kon nag bu tànnee tafsir ma ba bokkul ak man mu tànn ndax moom sëriñam moo ko waxoon sëriñ dal xaal yi su ma fi jógee dootoo am sëriñ loolu lu muy firi moo ko dugg ndax Cheikh Omar wax na ci rima te suñ ko defoon l'islam bi dox amul benn nit bu am ay taalibe daje wëlu bu la ëpp doole nga continuer nekk sëriñ da nga war a ànd ak say taalib yi jébbalu ca kooka bu ñu ko defoon l'islam da am doole ñu am benn kilifa waaye fu nekk fu am ku fa génnee ne sëriñ la ñu taqali ko buñ taqali ko nag fa tasawariyikum seen doole jeex fa tëssalu ngeen njanjax ngeen échec doo fi leen am kattan loolu moo ñu dal mu ngeen lii ngeen delloo si nag moo tax lu ko gën a baax amul bu kenn rëy ñi la jiitu nga jox leen seen cër day tax yow nga mos ca waaw yàlla moom xam nga dafa baax wala it noonu leen baaxee di tam yàlla rek leen di roy soo leen nangulee seen cër rek ñu mosal la ci ak foo mën a ne nag même man la am soo ñëwuloo fii moo tax si njóogu bu ñooro bi ma yëgal affaire bi fekk ma seetaan émission bi ci 2S kontaan naan nan lay def ba ziar si ko ñu dajee ci ziar tafsir ma ba mu ne ma invité naa la ma ne ko yabu sa namm ci yabu ci waaw puisque man dama façon yéene jël sama yoonu bopp ñëw ziar si ndax man Gàmbi laa dëkk ni tafsir ba mel ni laa mel sama maam Samba Sarr ñu ngi ko jën ci fii sama baay Petit Sarr bi ngi fii ci Bakaw faatu na waaye mécanicien la woon dafa teel a ñëw Gàmbi bi naan ko Petit Sarr waaye Mamadou Sarr la tudd kon man damaa may doomi bàyyi fii ci Gàmbi ministre Assane Sarr bi fi nekkoon waaw doo bàyyi la kon xam nga ne man Gàmbi dama def ni tafsir ba genn wàllu Gàmbi genn wàllu Sénégal waaye li mu fi ñëw yëpp mosuma xam ne fii leen denc ci maam Seer Mati kon nag nii ngeen def génne ko baax na farata la léegi am na ko ñaan ci yéen yàlla na dem ba dootul amu fu ngeen xaj su ngeen ci taxawee bu am li sant ba xajuñu fi bokkul ak seeni goro bokkul ak seeni xarit bokkul ak ñi leen bëgg bokkul ak ñi leen gëm iliman aw ba bi ngeen di wax ku ko ëpp bi laay amul benn sëriñ bu mag bu wootee lu ne taalibe yi foo ne waxu bu mu ne ko sama maam ni mu mëne woon sa maam sama baay mëne ko sa baay commandant Tuubaa baa ngi taxaw de noonu laa la mënee yow te dinaa la ko wan fekk ñu xëccoo suuf boobu ba ko sëriñ boobu jiyee saxul benn doom sëriñ bi dafa mujj wut fukki junne ak mantu tuubal si ko am na ku ñu wax Ndour ci Liberté 6 séeréer bu tuub la nee na ma dama daan naan sàngara nee na tafsir iliman awa ba moom ma njëkk wax dana nga tuub ma ne ko yow yaa mën a fen man laa tuub man yow yaa mën a fen ne keroog bi ma tuubee rek laa soo ko xam wi laa am nee ñu ne dañu ubbi église ci Nioro mu ne duuf dafa amee nee ñu jàpp bis bi wax ko ma ne ko yaa waxoon ne kenn dugub mu ne waa xaaral ba jubbi ko rek nee na keroog bañ daje dañ jamante paaka lu mosul am ci chrétien yi ba ubbiwuñ ko mu ne ko waxoon naa la ko xaaral ba jubbi ko rek keroog bi muy faatu ndeysaan moom moo dem gasal boppam bàmmeelam tane ba ñëpp kontaan mu ne toggal leen ma li ma gën a bëgg dugg ci néegam sàngu tëdd nekk dem na kooku du wëli biir moo daan wax ne kenn mënte tee ma nekk ilimaanu dëkk bi nekk xaadi dëkk bi nekk xaw ma te am ñett la de nekk chef de canton waaw ñaan naa ko yàlla nangu na ko kon nag li ngeen am mu des ci yéen rek ngeen duufal ko waaw su ngeen ko duufalee day jóg ñii fi duufal seeni kër tolluwuñ leen fii li ñu wax ñoom ñëpp ci ngeen leen tibbee si woon wax naa la maam Malick Sarr wax naa la wax ngeen fii bàyyi soxna Safiyatu Ñaŋ wax noonu ngeen koy toppee du jeex ñëpp xamoon ne tafsir ma ba la fi Cheikh Omar bàyyi te ñoom boobu amuñu kañaan ñëpp nangu neen loolu leen war a delloo si nag bàyyi topp ceeb bi bi mu neexee ku ne dafa ne man aw ma sëriñ
moom laay tooñee gars yi ma ne sëriñ si dañ bëgg a jóge asamaan ca piilu am ñam sëriñ kon nag muul ka la joxoon nangootoo aju foofu ña aju woon ci tafsir Maba wala ñu aju ci tafsir maam Seer Mbëcc mi nangootuñ ne fa leen aju dañuy xëy rek ca piilu bàyyi ko asamaan di tudd yonent bi direct di tudd Cheikh direct loolu gaaw na de nit day am silsila waaw kay ne di tudd fi ñu jaar ba am li ñu am bu tee yow nga am li nga am lu mu lay wàññi du la wàññi dara loolu moo tax seen ndaje bi man ma kontaan ci kontaante boo xam ne képp kuy jullit na kontaan nga ci ndax yonent moo ne jihaad mooy njomboxtanu ngëm yàlla al jihaad zirwatul iman njomboxtan xamee ko te du kon tafsir Maba moo nekk ci kaw jihaad neexul de bi sëy ñi gàmmu xewee ak conférence la diine ji yàqu waaw ndax loolu dafa yomb jigéen ñi mën nañu ko li jafe kay mooy taal jihaad buñ ko defoon léegi kaa yëpp delluwaat ci ndigg yi ndax neexul kan mooy sóoru loolu foog nga tafsir Maba ba muy dem siin ñu xamal ko ñaari nit xamal leen ko rakkam wax na ko da ngay faatu keneen wax na ko da ngay faatu mu ne kuy xeexal yàlla du ragal àgg na ci yàlla wala àggul ko àggul ba loolu man boo xëy damay jeexee damay teggi am na koo xam ne dafa dem ñu pettaawal ko yaayam moo dem ñu ne ko bu demee dee ci siin yaay ji fexe ba mu feebar demu ca mu kontaan fekk def na musiba mu bàyyi woon ko mu dee ci jihaad nekk shahid kay moo gën mucc fii te xaw ma foofu mujj xam nga kooku moom du dem jaay bakkanam yaayam mi ngi koy protéger foog de ñàkk a dee ci jihaad bi mooy ndamam te dee ci jihaad mooy ndam saaba yi buñ demaan jihaad soo deewul da ngay mer ne keñ lay dee di xaar beneen xare nga teg sa bakkan waaw kay kooku moom dem wuti sëriñ buy pettaaw kooku seetal ko moom mu daw tafsir Maba moom nit yàlla rakkam Mamour Nderi wax ko ne ko boo demee da ngay faatu mu ne xam naa ko waaye kuy xeexal yàlla du ragal de kooku yombul de buñ ko delloo si woon rek kaar yi de waaw da ngay bàyyi rek mu dem amul koy dégg kon nag ku ragal tuuti amuloo cër ci yàlla Cheikh Hadj Malick mu bind ci bopp Fakir Turaab ne maa ngi sant yàlla mi nandal góor yàlla yi ci géeju leeram yi ñu ne waaw nu ñuy xamee ni diw naan na ci géeju leer yi mu ne fayata jara day ñeme xam wëli taxul nga nekk wëli soxlawul nekk wëli boo gisee ku ñeme rek xam ne kii wëli la ndax ku ñeme dañ la dee te bu la yàlla déewul foog nga am loo ragal ku yàlla déey nag ñëpp ngay ñeme ñu ne ko xanaa wëli yi mu tollool mu ne même wëli bi ko ëpp doole du ko ragal day ñeme mulaqaatal fadili nabil day ñeme dajeeg wëli bi ko gën nekk sangam ñu ne ko lu tax mu ne ndax gisatul kenn ku dul yàlla kon ngeen tafsir Maba ñëpp xam ne ni wëli la te boobu mu ngi ci daara bi benn tànk bi alaaji Njoogu wàkk ba moo ne ma xam nga moom mosu ko gis sëtam la waaye gisu ko biñ ko tëjee kaso mu ne dama tëdd ñett nit feeñu moom kenn ki moom wóor na ma tafsir Maba la sama maam kenn ki maam Ablaye Niass la keneen ki la fàtte waaw mu nettali ko benn kilifa mu ne ko noo def ba xam ne tafsir Maba la te ma soo gis mu ne dañ ma waxoon ne tànk bi dafa rëy waaw kay te la ko sababoon ba bu nekkee ca daara ji di sangu ci géej la ko jaan matt sex tànk bi bu doonoon ragal nu muy def moo jël paaka buttil ko boppam tàngooru jaan bi moo jàpp tànk lii yéem nit ñi nag tànk woowu la deyaale te mosu ko yàqal dara ak li muy réeg li muy diis yëpp dégg nga li ma wax tànk bu toll du ko teree daw du ko teree jihaad lu bëgg a def ko ñu xam ni wëlu la na maam Alpha defoon ba muy demee ci jihaad di Cheikh Omar am tukulóor bu ñuy wax tuubee ta mu ne du tuub mukk Cheikh Omar boole ko maam Alpha mu yenn ko daan ci suuf mu jam ko paaka ci bopp bi maam Alpha ne du di paaka bi ci bopp bi paaka boobu dundaan nag moom ay ati at ba moom la duggaale ci biir bàmmeelam loolu di wilaay paaka boobu ay sa bopp bi te rek du gaañu la noonu la tafsir Maba def jaan ji boo gisee bi Lat Joor ñëwee ñu bëri ne ko bu ko fat mu ne fokk ma fat ko ñu ne mu ne ba may jàng ca Kajoor doon wattu sama toolu sëriñ am pël bu ko doon ruur ñu jaamaarloo ma rey ko diye jëj ma doon laaj yaay Lat Joor am na lu mu ca def kóllëre googu lay sàmm xam nga kooku gor loolu moo amatul ci jamono nit ñi dootuñ sàmm kóllëre bu sa ceeb neexee rek nga ne man ajuuma fenn man yàlla direct laa wax boo ko amee war nga kuru sa wax mag ñi dañ daan wax ak yàlla ba noppi nëbbu ko wax ak yonent bi nëbbu ko wax ak Seyd Cheikh Ahmed Tidiane nëbbu ko man mii rek sama turandoo am na ñetti ijaaza Seyd Cheikh Ahmed Tidiane te boo waxee mu ne Alaaji Malick
te xam ngeen ne ci yéen la bokk mooy jenc maam Maram Ba bu ma Abdoulaye Wuli Bata Xum te tafsir Maba moo doon jenc sel bi Juuf ne kii kenn gënu ko bu mu génn kër gi damay dee ca siit loola taal bi jox ko rakkam kon nag li ngeen wax ne yéen ak ñëpp bokk lu fay mos fokk nga mu boole leen la gagement li wax ne dëgg ko dajeeg yéen jox leen hadiya yàq na waaw te yonent dana mer Cheikh dana mer yàlla dana mer ni da ngay am kóllëre am ngor wax diw baax na wala mooy sama sëriñ lan la lay wàññi man da lay yokk sax martaba kon nag leen nit ñi nangu ne mbayee ni ay kilifa ni du la wàññi dara alaaj njóogu wàkk ba député maire moo ne ma bëkk néew góor gi Ibnu Arabi di xaadir la de moom la Cheikh Saadi bu mujj seexal boole ci ñaari béy moo ne ko dama dem ci tool bi ci ginnaaw ci dugg xalwa ñu xamal ne ko Sénégal ñaari wuli yëngu fi yoo xam ne doole yonent ne am mais mu ne Cheikh Omar ma foog ne Cheikh Saadi bu la ci teg bëkk néeg ba ko wax de mu ne ko mu ne tafsir Maba Jaxu ma ne ko loolu kay neex na fi ñaar ñi ñoo fi tal jihaad te loolu la fi yonent yi nekk waaye sëriñ bu toog rek di lekk ceebam loolu yombul boo taali jihaad nag du xam ne bu yonent continué woon di am da nga nekk yonent waaye ku mënul jihaad mënoo ko yëg ci martaba yonent loolu la ko yàlla defal na ko ñëpp nangu du teey ku nekk nga taal sa taal waaye nangul rek du wàññi dara bokk na ci seytaane yu mag yi ñu bind ci ay téere wax ne tafsir Maba jànguloon ba ma ko gisee keroog ci tubaab dama mer waaw parce que kilifa gu mag ma ne déet xanaa kilifa gi kay ñemewul wax loolu ma dem Louga ab téere bi ci arab nekki kilifa ga moo wax loolu xam nga léegi daraja daf ñu sonal ba ñi fekk si woon tafsir Maba seeni sët nangoo tuuju ne tafsir Maba moo nekkoon seen sëriñu maam ñu ne dañuy falsifier histoire nag wax ne dañ ko ñëwoon jàppale ndax dafa am mbooloo te amul xam-xam ma ne tufu ku jàngul loolu ci ne tafsir mooy agrégation ci boobu jamono booba mag ñi doo xëy rek ñu firil la da ngay jàng fànn yëpp ñu firil la metteel la ñu ne tafsir Maba Jaxu ñu ne jàngul loolu mën na ne tafsir seer mati jàngul loolu xanaa ko xamul lu tafsir di firi kon léegi na nit ñi bàyyi sos yi nangu li fi xew wàññiwu dara du tee man mi ma ñibbi wale sama cër nangu ne tafsir Maba moom la fi Cheikh Omar bàyyi sama maam yi ña ngi ca woon maam yi keneen a ngi ci woon kii wax nañ leen soxna Safiyatu Ñaŋ moom moo gën a bokk soxna Safiyatu Ñaŋ ci ñuy dund fi mu ne te gis nga ko bàyyi soxna Safiyatu Ñaŋ fekki na tafsir Maba nekk fi du xëccu boo mag ñi dañu xamoon yàlla xam ne kañaan day tee àgg ci yàlla rëy day tee àgg ci yàlla nay day tee yooyu yëpp ñu faxas ko waaw bul xoolee nit ba def tafsir Maba xam nga avant Cheikh Oumar sax neen jaayante moom def ko almaami muy amirul muminin loolu kenn du ko wax te dañ ko war a wax tafsir Sayar Mati bi amirul muminin la gis naa sax ngeen yéen bàyyi di ngeen woyof ba bàyyi ñuy sàllalu seen maam yi bu leen ko nangooti bu kenn waxati Maba Jaxu bu kenn waxati Sayar Mati dina wax ku gëmul wilaaya gi nga ne maam Maba Jaxu xanaa sa maam la bant la maam Sayar Mati fu ngeen mënee boole ñett yëpp maam tafsir Elimaan bu gën a baax kon nag ñu gàttal foofu man bu ngeen ma yeewee rek ma daw maa fi gën a ragal xiif ñu ngi leen di gërëm leen ñëpp. macha allah.